bismillaahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay may ko lu leer léppam ni ray na yàlla buur dolli ko may a'uuzu billahi min sarri iblisi wa junuudihi bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi waahidul ahad fardu samad lasi lam yalid walam yulad wa sallallahu wa sallama wa baraka ala al-mab'uusi rahmatan lil alamin sayyidil wujudi muhammad ibn abdallah wa ala alihi wa ashaabihi at-tayyibin at-tahirin ajma'in wa ridallahi an qutbil maktum wal barsakhil maktum al kibritil ahmar mawlana abi abbas as-sayyidu ahmad ibn muhammad as-salimi at-tijani saqana allahu min buhuri faydihi bi a'zamil awan wa ridallahi al-qalid an jamil mu'minin ayyuha as-sada al-asraf musahiduna al-kiram fi kulli makan assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi mbokk dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen wëllëre seen xarit Oustaz Mbaye moo leen di nuyu di leen ziyaara di leen masaw coona di leen balu àq te di leen bal àq di jiital ci nuyoo bi ki yàlla jiital ci ñun muy boroom kër gi sëriñ Abdou Fattah Sall di ko ñaanal yal na ko saa borom dollee taxawu ci barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama di nuyu njabootam di nuyu mbokki Sabiba TV di nuyu sama cameraman Modou Fall di nuyu mbokki Sénégal di nuyu mbokki bitim réew di ñëw ci seen émission Minhajul Muslim ci seen télé Sabiba TV ginnaaw bu loolu passé ñuy ñaanal way jiitu yi yal na yàlla yokk seen leer di ñaanal way feebar yi yal na leen yàlla yëkkati di ñaanal ñi nga xam ni ñoom la caabi féete ginnaaw yal na leen saa boroom ubbi way soxla yi yal na yàlla faj seen soxla ci barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama sunu minhajul muslim tey mawduuna al yawm al imaanu billahi taala muy jàngale gëm yàlla ak am gi nga xam ni sunu boroom am na ko ndax bala ngay jëf dangay xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallama woote na ab diir màkka lim doon woote mooy am gi yàlla am moo tax dafay nekk devoir ci jullit bala mu jëf mu xam sunu boroom subhanahu wa taala boo demee ci téere boobu ñuy wax Laxdari yu dafay wax ni awwalu ma yajibu ala al mukallaf tasxiixu imaanihi gis nga kon xabla kulli shay'in daf la wax ni la il faut nga wéral sa ngëm yàlla am ngëm yàlla gu wér gu leer gu dëggu yàlla moomu nag mënoo ko gëm lu dul ni da nga ko xam moo tax dafay nekk farata ci jullit mu xam ko sunu bind di wax ni al muslimu yuminu billahi taala bi maana annahu yusdaqu bi wujudi rabb tabaraka wa taala wa annahu azza wa jalla fatiru samawati wal ard alimul ghaybi wa sahadati rabbu kullu shay'in wa malikuhu ndeysaan mbokk mi nit ki il faut mu am tawxiid pour mën a juboo ak boroomam il faut mu am tawxiid pour mën a juboo ak boroomam
yàlla moomu nag indi na ci aaya alquraan yu leer yuy wane amam gi waaye mu yónni ay yonent yu bari yu ñëw di saxal am gi yàlla am ak di woote gëm gi nga xam ne waras nañ ko gëm yàlla. ñetteel bi ay boroomi xam-xam yu bari ñu saxal ñëw di woote di wane am gi yàlla am. ñeenteel bi doomu aadama yi nga xam ne ànd nañu ak seen xel di xalaat ànd ak wér te bi ñuy wax ñoo ngi ànd ak seen conscience ñoo ngi saxal di dëggal di gëm am gi nga xam ne sunu boroom am na ko. ndax sa jaamu yàlla mënul rafet mënul nangu lu dul ni ngëm gi dafa normal ba pare. mu ni laa ilaha illa huwa, laa ilaha amul benn buur, amul benn boroom, amul kenn kuy def di dindi illa huwa kudul moom yàlla. wala rabba gayrahu amul beneen buur kudul moom, kon moom rekk la. lan moo waral loolu? wa annahu dëgg-dëgg moom yàlla jalla wa ala màgg na ca kawe, mawsuufun bi kulli kamaalin, moom sunu boroom subhaanahu wa taala mi ngi yore melokaan bépp mat, mawsuufun ku melawoo la bi kulli kamaalin ci gépp mat. kon sunu boroom rekk moo mat ci lépp nag, ci fànn bu nekk ak côté bu nekk. waaye moom yàlla munazzahun an kulli nuqsaanin, mu sori deñ ci gépp wàññiku. bu ko defee ñu ñëw ci saxal gi nga xam ni alquraanul karim mi ngi koy saxal am gi yàlla am, nga xam ni loolu das ko war a gëm. ixbaaruhu taala bi nafsihi an wujudihi wa an rububiyatihi, qawluhu azza wa jalla fi surati al-A'raf. ixbaaruhu xamal gi nga xam ne mi ngi nu koy xamal dinu ko xibaar a taala sunu boroom bi nafsihi ci jëmmam ji ci boppam moom, an wujudihi ci am gi nga xam ni yàlla am na ko, gisoo ko waaye am na. boo demee ci alquraan mu koy leeral. baxda auzu billahi min alsheytaan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. mu ne inna rabbakum dëgg-dëgg daal seen boroom allahu mooy yàlla. kon yàlla moom nit ñi, dégg nga ba mu koy wax rabbi naasi, mel ni bi nga waxee loolu dañ la wax ni kan mooy yàlla, nga ni lesi mooy ki nga xam ni xalaqa samawaati moo kere asamaan, xalaqa samawaati moo bind asamaan, wal arda ak suuf fii sitati ayaamin ci juróom benni fan. bind googu mbokk mi mu am taxaw seetlu. kon mi ngi lay leeral bu fekkente ni xamoo yàlla yow mi laaj yàlla, mu ni mooy ki bind asamaan. nga jàngat asamaan la yàlla jëkk a bind avant muy bind suuf. sunu boroom ku mën a xuloo la. boo demee ci suratul mulk, ci bind googu mu bind asamaan, ci ñi nanguwul gëm ma ngi fay waxante ak ñoom. ma nga naa moom yàlla lesi mooy ki nga xam ne xalaqa moo bind sabaxa samawaati tibaqan, moo bind juróom-ñaari asamaan yu tegaloo. te li ci gën a yéeme mooy asamaan bu ne ak moroom amul poto bu ko téye. nga xam ne kon kooku mooy boroom. mi ngi xuloo di mu ne ko maa déedéet, maa du musa am taraa ngay gis yow aji wejj di fi xalqir rahmaani ci li nga xam ni sunu boroom bind na ko
min tafaawutin benn dëng-dëng wala benn ñaaw-ñaaw ci asamaanam si soo weddee li ma la wax yow mi aju wedd ji farjan dellul siggiwaatal albasara sa xool bi siggiwaatal nga xool asamaan bi hël tara est-ce que di nga gis ndax di nga gis dara looy tax ngay weddi am gi yàlla am ah suma arji'al albasara karratayni mu dellu xool ñaari yoon waaye yanqalibu ilayka albasaru qaasir wa huwa qasir lan la mujje xanaa toroxte ak rus ak defit loolu di wane ci nekk gi yàlla nekk di jàngale ci nekk gi nga xam ne sunu boroom subhanahu wa taala nekk na ko boo jógee foofu nga dem ci suuf mu ni alam naj'alil arda mihaadan mu dellu siwaat di la laaj alam iska yow aji wedd ji naj'ali man defaralul ma la man sa boroom al ard suuf si mihaadan mu nekk tapi bu nu lal ngeen ci dox di ci tabax di ci dëkk di ci dox kon nan nga mën a weddee yemul foofu muy dellu di la wax am gi yàlla am ndax war nga xam ni asamaan si ki ko indi te indi suuf si kooku ku nekk la donte ni gisoo ko mu delluwaat ci waaram di la wax ci nekk gi guddi gi nekk ak bëccëg gi mu ni summa stawa ala al-arsi yuxsi layla nahaara yatlubuhu xasiisan ndeysaan muy lu am jàngat nag mbokk mi xoolal guddi ni mu tolloo ni mu réyee mais fan la ko yàlla dëxëñ fan la ko yàlla denc bi mu indee bëccëg afalaa yatadabbar ndax doo seetantal ndax doo xalaat xam nga ñoo ngi ci bëccëg mais fan la yàlla def guddi fan la ko denc waaye bu guddi ñëwee fan la def bëccëg loolu bokk ci liy wane ni nekk gi yàlla nekk ki indi bëccëg indi guddi kooku ku am la kooku mooy kin war a jaamu moom yàlla muy wax ni wa ja'alna layla libaasan dama def guddi pour sutura wa ja'alna nahaara ma'aasan ma defal leen bëccëg pour wuti dund ndeysaan kon da nga ciy jàngat ni guddi pour noppalu la bëccëg pour liggéey la loolu ngay jàngat foofu waaye sunu boroom bàyyiwul mu delluwaat ca asamaanam sa mu ni wala xad zeyna samaa dunya bi masaabiha waat naa ni maa rafetal maa pentir asamaanu àddina bii ngeen di gis ñu ni sunu boroom ci lan nga ko rafetal ci lan nga ko pentir mu ni bi masaabiha ak làmp ay lumière ndax danga ko bàyyi noonu rek mu ni déedéet wajaal laa ma def nag rujuman def ay jum nag li sayaatini pour seytaane yi pour jinne yi ndeysaan mbokk mi nga xam ni yàlla rekk mooy buur nga jàngat te xam ni yàlla rekk mooy buur mais tawxid boobu il faut nga am ko soog a mën a jaamu yàlla sa jaamu yàlla ñu nangu ko ndax il faut nga nangu ni yàlla am na ak nga xoolit ci li mu defar nga xool ci li mu defar te gis nga làmp yooyu mu lay wax naa la moom laa la defar ci asamaan si wa samsa wal qamar wal nujuma musaxaratin bi amrihi ala lahul xalq wal amru tabarakallahu rabbul alamin allahu akbar mu ne wa samsu soleil bii ngay gis
jant bi nga jàkkaar lool wal qamara ak weer wi wan nujuuma ak biddéew yi muy étoiles yi ci moom sunu borom tàggat gi nga xam ni tàggat na ko ba kenn du ci tooñ sa moroom waaye kenn du ci fekki sa moroom kenn ku nekk ci sa rôle mu ni alaa dama ne kon gis nga ki defar loolu kooku mooy boroom mbir mi kooku mooy kan kooku mooy rabbul alamina kooku mooy boroom àddina bi mbokk yi kon kooku mooy ki nu war a jaamu kooku mooy ki nga xam ni moom lañ war a topp sunu boroom ci wane gi mi wane ni moom mooy yàlla jamono yamu woowee yonentam bu tedd bu màgg boobu muy seydina Muusa alayhi salaamullah ca place bu tedd bu barkeel boobu borom ba di fa wax woo ko ba mu ñëw mu ni ko yaa Muusa inni ana allahu rabbul alamin boo demee ci suratul Qasas di nga ko gis bi Muusa jóge Madiyaana war a dellu Misra ci yoon bi ànd ak soxnaam ak njabootam ak jur gi mu jële ci yonent yàlla boobu ñuy wax Suhaybu di ñëw ba ci yoon bi sunu boroom woo ko moom mission ba foofu la ko dabee mun na ko yaa Muusa ey yow Seydina Muusa inni man ana allahu man maay yàlla muy gestu kan mooy wax ak man ak kan mooy yàlla mu ne ko rabbul alamina mooy boroom àddina bi kon boroom àddina bi il faut ñu bàyyi ko moom li nu sonal mooy moom mi boroom leen ko bàyyiwul di ci jéem a wut ay pexe rabbi naas yàlla rek mooy boroom nit ñi moom nit ñi maliki naas yàlla rek mooy buur mooy seef ilaahi naas moom rek mooy yàlla nit ñi moom rek lañ war a jàmm kon loolu lépp buñ ko jëlee jëbbalaat ko borom bi dañuy daal di am jàmm am dund bu neex mais sunu borom bàyyiwul ak Seydina Muusa ci Taaha mu ni inna nii dëgg-dëgg inna nii man daal ana allahu man kat may yàlla Muusa ni tekk jox ko nopp bi di ko diglu mu ni ko nag laa ilaha amul benn yàlla amul kenn ku ñuy jaamu jaamu ga di am njëriñ ñàkk jaamu ga di lor illallahu ku dul yàlla mais boo defee jàngat ci aaya bi gis nga tawhid mooy jëkk ñëw il faut mu gëm ba pare mu soog koo digal nag fa'buduni jaamu ma kon il faut nga gëm yàlla ba pare soog a pratiquer mu soog a indi nag fa'buduni jaamu ma kon il faut sa xol bi nga gëm ci ni yàlla am na ba pare moo digle nga soog a mën a jëf dégg nga ko bi mu ne ko man may yàlla te amul kenn ku ngeen di jaamu jaamu ga di am njariñ ñàkk jaamu ga di lor ku dul man yàlla ba Seydina Muusa accepté loolu nangu ni yàllaay ki ko moom mu soog a indi nag fa'buduni kon jaamu leen ma topp leen ma déglu leen ma waaye aqimi salaata nga taxawal julli nag li sikra pour nga fàttaliku ndeysaan mbokk mi gis nga am gi nga xam ne yàlla am na ko mooy tawxid boobu tawxid nag dafa séddali ko ci ñett mooy tawxidu rububiya tawxidu uluhiya tawxidu asma wa sifaat mais tey biñ ci jël mooy al imaanu billah
kon mbokk mi yàlla boo ko gisee boo ko gisul nga xam ni ku am la ci li mu def rek ci moom sunu borom subhanahu wa taala ci ay definam rek boo ko xoolee wala xam ni lii ki ko amal kooku mooy yàlla. bu ko defee nag tey indil nan la sunu borom subhanahu wa taala wax gi muy wax ci alquran di wane ni moom am na te das ko war a topp. boo nu toppee ci Sabiba TV ci sunu émission bii di ñëw den la indil ñaata yonent la yàlla yónni ñuy ñëw ngir am gi yàlla am ak ñëw di woote gëm gi nga xam ne dañu war a gëm yàlla. boo nu toppee bu boobaa den la indil ñaata milliards yi nit ñoo dëggal di jàngale saxal gëm nekk gi yàlla nekk. ñaata milliards yi boroomi xam-xam ñoo gëm ñëw di jàngale bind wax ci am gi nga xam ni sunu borom subhanahu wa taala am na ko. kon bu ko defee mbokk yi ñoo ngi leen di jox dig daje vendredi bii di ñëw incha allah. tey minhajul muslim mi ngi leen indi leen al imaanu billah gëm yàlla. wa aleykum salaam wa rahmatullah. baal leenu ak baal nañ leen yal nañu yàlla boole baal. bismillaahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay may ko lu leer léppam ni ray na yàlla buur dolli ko may